bien? Vous parlez français? Voilà. Bonsoir. Je parle français ou wolof? Il faut connaître tous les salles. Il y a une dette de 900 000 sur la dos. Non la wala noonu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi Alaaji Malick Ndiaye ak monsieur le ministre Maymouna Dieye ak mboolem directeur yi nga xam ne teew nañ ci salle bi yëpp ak mboolem PCA ak kilifa yi nekk ci taal bi yëpp di nuyu sunu sëriñ sëriñ Cheikh Thioro Mbacké ak sëñ Saliou Mbacké Balla Dior ak sëñ Amdi Mbacké ak imam Dramé ak Cheikh Omar Bamba Diop ak mbooleem kilifa yi fi nekk yëpp ak jawriñ Ndiasse Sidaat ak mbooleem daal njaboot gi fi nekk yëpp ñoom Ibrahima Gueye nay leer xam naa liñ ciy wax du bari li may wax rek mooy demande sociale noonu lañ koy waxee wala demande nationale Père Djibi Gueye Ndiaye ngay wax loolu demande nationale la voilà parce que li nga wax fii yow waroo di noppi voilà parce que vraiment wax xam da cee baax te li ngay wax xam nga ko kon il faut nag léeg-léeg nga waxtaanal ñu dara ci suñu waa ji président Ousmane Sonko waaw li may njëkk a wax nag dina xaw a génn jataay bi tuuti waaye du ko sori mooy ku nekk gis nga démb li am muy lu raar ci nguuruk africain ñu jël nguur mën a toog jàkkaarloo ak askan wi ne leen lii lañ fi fekk te muy dëgg di lu leer te ku dégg monsieur Al Amin Lo démb li mu wax mooy lii kat aw fit moo koy wax ak jom waaye wax ko neexut parce que soo ko waxee ñi la war a lebal ëllëg ak ñi nga war a jëflanteel ëllëg mën nañ laa ragal waaye nag faw askan wi xam ma ne loolu de la ñu président Ousmane Sonko waxoon mooy buy neex dañuy wax dëgg buy naqari dañuy wax dëgg waaw ku nekk nag gis na ne muy raar suur yoo xam ne président Ousmane Sonko nekk na ak askan wi lu mat ñaari waxtu te kenn gisul bëñam démb nag moom Ousmane gisuma fenn fu mu reetaane waaw xaw ma daa bëgg xaalis xaw ma càcc gee metti mais démb moom beneen Ousmane Sonko lañ gis waaye nag vraiment démb li ñu wan te wax ñu ko muy ay chiffres loolu kenn mënu koo gis sa xol di neex loolu mooy dëgg parce que plus de ay 600 quelques milliards 1800 quelques milliards yoo xam ne dañoo disparaître boole kook bu doon loolu rek nga mën a wax ne c'est normal xëy na sax mën naa yem daal mais boole kook état boo xam ne jamais mu wax dëgg aw askanam jamais mu wax dëgg ay bayeeram loolu mooy kuy ñëw lu yëre te joxe woo sa chiffre normal bu la tailleur bi ñëwalee ba noppi doo ko mën a sol kon ñun Sénégal gi Macky Sall doon jiite ak Sénégal gi ñu nekk sax bokkul parce que chiffre yi ñu doon gouverner normalut ku nekk xam na ne nag fii suba di ngeen gis yenn mercenaire u micro yi ay kalaasu Yirim Seck kalaasu Madiambal Diagne ay Badara Gajaga mooy góor yaay may ma ñeex yooyu tappet yooyu xam nga bu ñëwee lu ñuy wax non ay chiffres garaawul Amérique sax ay chiffres am du normal loolu lañ ñuy wax ak naan Amadou Ba ku ne xam na ne lim xamee chiffre ni mu liggéeyal Sénégal yooyu lañ ñuy bëgg a wax ak naan
waa affaire bi kat bu normalul woon kon Cheikh Diba Ousmane Sonko du ko jël te ku ne xam na ne Cheikh Diba lan la jiite woon directeur programmé des budgets mooy koo xam ne budget bi lay jël programmé ko ba ministre bi jot ci yóbbu ko conseil des ministres, foofu la ab liggéeyam yam pour sénégalais bi may déglu xamul loolu mooy lan mi ngi mel ne nga am sa xew dem woo xel comme baas ñoom mën nañ la programmeel xew mi baasal la ko ba mu nice waaye du ñoom ñooy ngénte bu dara xewee ci ngénte li waaw yaakaar naa ngénte li moom bu neexee ak bu naqaree borom doom ji lañ koy laaj lu tax ngénte li neex ak lu naqari waaye yow ñu ne la sa ngénte li neexut nga naan woo leen ki baas bi loolu mooy tappale. Cheikh Diba du ministre de la ministre finance Amadou Ba Mamadou Moustapha Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo ñoom ñooy borom xew mi nañ génn wax ci seen xew te bu ñu yebal ci borom baas ay sàcc lañ yu mag a mag sax waaw léegi nag beneen tomb bi nga xam ne moom laay jël mooy dañoo jëm ci élection législative waaw sàcc la Amadou Ba sàcc la Amadou Ba sàcc la Amadou Ba sàcc la léegi nag dañoo jëm ci élection législative muy élection yoo xam ne dafa mel ne son excellence Bassirou Diomaye Faye dañu koo jox fetal ne ko demal rëbbal ñu ba noppi bëgg a jël bal yi jox ko bal yi ne ko demal rëbb pour nga mën a jam yaakaar naa nag ku am ab rëbb di ko rëbbloo jox ko fetal gu baax am keneen koo xam ne amul fetal amaanul fetal naan ñëwul jox ma bal yi kooku dalaa bëgg a nax kon ki yor fetal gi moom la ñuy jox bal yi muy tiire di jam kooku mooy Bassirou Diomaye Faye li nga xam ne nag dinaa ko wax fii mooy patriote yi am ngeen liggéey bu mat liggéey ndax kat 1999 ak tey jii ab parti politique mësul dem élection législative dem ak parteem moom rek loolu mësul am élection yii nu gañe dañ koo gañe ak coalition bii yoon nag Pastef mooy dem ak carte boppam suñ fi amee lu ndaw waa PDS ak coalition bi danañ génn ne ñoo leen gañaloo woon pour loolu bañ a am nag 54% lañ amoon ci élection yii nañ ko ñoqali ba 70% pour ñu xam ne benn parti moo am pour Sénégal bu loolu jàllee nag ma doog a ñëw ci li ñu fi dajale ci ñaari baat rek mooy li ñu fi dajale yaakaar naa ne bu fekkoonte ne li am démb dafa amoon ndaje mi dafa amoon te loolu amul dinañ wax ne est-ce que liñ doon xeex jaroon na ko wala jaru ko waaye yaakaar naa ne man de demoon naa rëbës demoon naa kaso baree bari dem nañ kaso waaye ku gis barki démb son excellence Bassirou Diomaye Faye discours bi mu def ca kanamu américain yi ci kanamu adduna bi yëpp dinañ xam ne ñun ñi doon xeex pour mu nekk président de la république liñ doon xeex pertuñu ko waaw ku nekk gis na ne ba fi président Ousmane Sonko toogee ak tey rigueur bi mu am ak ni muy yoree réew mi ak démb li mu leeral ci kanamu askan wi lépp leer ku gis loolu di nga xam ne li nga doon xeex wallahi la sim pertoo ko te billaahi yàlla laay waat wallahi la asim bu Ousmane Sonko jëndoon galaas
bu Ousmane Sonko jëndoon glace ñu jógee 2021 rek ak garde à vue bi métti mu ne gars yi kat xeex amul solo maa ngi dem nekk premier ministre u Macky Sall billahi Sénégal daanu ba faw wallahi laasim kon bu Sénégal yaakaaree ne dina dem sol ay dàllam ñi naan dina dem ak du dem fit ak ngor ak jàmmaaruk président Ousmane Sonko moom une fi yëkkati ngeen tàcc ko. Ana Séni ak Malang kaay leen. Séni ak Malang lay jox kàddu gi ñu introduire ko muy Maya doomu Sonko. Ana Séni waaw ñu ngi ci salle bi waaw ñu ngi ñëw. En attendant ma leen di fàttali ne tey ñu ngi fi daje pour xool l'avant-première nationale du film Le Projet, un film réalisé par Mamadou Ndiaye et produit par Cinevent SIA. ñu daal di taxir lu tuuti rek lu yàggatul ñu daal di xool ce premier volet.